gis ngeen ña doon julli fa nee ci ginnaaw julli goo xam ne fii maanaa man xam dañ doon théâtre xamul ñu doon def noonu yàlla aji màgg la asuñu ne ñu jàppale waaye itam dégg nga lépp ba sans yooyu la rek waaw xam naa dañ ko entraîné la ñooñu parce que loolu ma gis naa comme dama ko topp gis naa kenn juumu ci ma xam ne ñi nii avant ñu koy def ndax lu fekkoon ne maanaa dañ ko xëy def ko rek faaw ñu allahu akbar da faaw ñu am buñ ci juum waaye gars yi laataa ñu koy def gis naa ci kenn ku koy leeral naan waaw xam ngeen ne da ngeen a war a gëstu ndax Abu Hanifa moom maye na ñu jàng fatiha te jàng ko bil farisiya dëgg la de Abu Hanifa moo wax loolu waaye ci kan la ko wax mooy koo xam ne si da ngaa lot li man a ajaza anil arabiyya mooy ku mënta wax arab ku mënta wax arab nee na duñ ko bàyyi rek mu taxaw nii bu fekkee ne xam na maanaam fatiha te xam ko ci làkk mën naa wax loolu donte loolu Abu Hanifa ñaari dongaam yi muy Muhammad ak Abu Yusuf dégg nga ma maanaam ñoom ñoo dégg waxi seen sëriñ boobu ba ne lim si jublu mooy koo xam ne daa mënta wax arab te sax xanaa ab mazhab boo ko bëggee jëfandikoo day fekk xanaa la aju ca mazhab bi yëpp maanaam nga di ko jëfandikoo waaye jël meen masala rek ci mazhab loolu bu fekkoon ne nit noonu lay dundee kon daanaka bi seen mën naa def lu bokkut la mu defoon démb ndax li fi nekk ci wax yoo xam ne bi maanaam ay woromi xam ñoo ko wax te wax yenn saa yi du nekk yu dëgër jumhurul ulama moo wax almalikiya alshafiiya alxanaabila ñoom ñëpp maasa nañ ci ne alxuraan ko ko jànge ci lu dul arab la ngay jàng du alxuraan wa kadhalika anzalnaahu qur'anan wolofiyan arabiya yéen nag ay wolof ngeen doon wax kon jàngu leen alxuraan te yàlla nee na alxuraan su ma ko defoon weneen làkk woo xam ne du arab kon arab yi coom ñoo njëkk a jaaxale walaw jaalnaahu qur'anan ajamiya la qaalu lawlaa fussilat ayatu kon arab yàlla defu ko muy ajami da ko def muy arab yi ku ko mën a jàngi noonu nga jàng na ku ma ñëw bu nga jàppale ñu reel la bala ñoo tuumal naan wolof yi nangam déedéet loolu mbiru wolof de loolu ab gëm-gëm la ñooña bu doon ay séeréer la ñuy wax bu ñu doon ay pël la ñuy wax parce que gëm-gëm yooyu mi ngi bàyyi ko woon ci bëgguma tudd daanaka sunu réew mi dafa doy waar réew mi nekk nii réew mu doy waar lañ nekk yàlla xam na ko lu ne mi ngi ci biir réew mi xeeti pas-pas yu nekkee ci biir réew mi te lu ne mën na fee sax nag luñ fi ji lu ne mën naa sax loo defee ne mënta am mbooloo mën naa am mbooloo